dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. mbokk yi teewlu Sabadombcom net dafay taataane seeni xibaar ci làkku wolof nu tënk leen xibaar yi tey ci gaaw bi yemoog ñaar fukk ak juróom yi fani gàmmu atum junneeg ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent Serigne Dame Diop Sa Touba moo nekk ci xarale gi. tënkum xibaar yi ci Sabadombcom. Serigne Dame Diop xibaar yi dañu koy doore ak lu soxal lu jëm ci dongo yi door a am bac war a jàng dalub campus dina ubbi ci gaaw bi ci biir ab yëgle bu ñu yaatal ndoxalu njàng mu kawe mi ñu jëwriñu njàng mu kawe mi gëstu ak fent mooy xamle ne dalub campus dinañu ko ubbil bépp saa Sénégal bu am bac atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñaar gaawu tey bi ñaar fukk ak ñaari fani octobre atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñaar ngir njàngaan yi mën a bindu ci jàngoro yi ñu bëgg a jàngee. Serigne Dame Diop lu soxal xew-xew ya nga xamante ni mooy am ca réewum Càdd ak fitna ja fa juddu Fara bi ngi joxoñ baaraamu tuuma mbootaayu réewi Afrique yi Macky Sall ak France ci feeñu yu am ca Càdd ba am ñu fa jot a ñàkk seen bakkan ci ak leeral nu ànd ci ak Serigne Moustapha Ndiaye. ci ab bataaxal bu bàyyikoo ci FRAPP ñoo ngi joxoñ baaraamu tuuma Macky Sall mi njiital Union africaine ak waa France ci ñaawteef yi am ca Càdd ndax ñoo doon dëgëral njabootu dibi gi ngir ñu des ci nguur gi. FRAPP moo ngi fàttaliku demu Macky Sall ca N'Djamena ci weeru août atum 2022 bi weesu ngir ak njàppale ñeel dibi yooyu leen ñaawteef jur nañu ay nit ñu bari ñu ci dee ak ay téeméeri nit ñu ci am ay gaañu ak ñu réer. mbootaayu FRAPP di jébbal njaalam askanu sa Afrique yu Càdd yépp waaye di gàll yëf yi ci ndoddu Macky Sall ak Emmanuel Macron. ginnaaw FRAPP wane na njàppaleem ci ñuy xeex ca Càdd ngir génn réew ma ci nooteeluk reykat bi di Mouhamadou Idrissa Déby. Moustapha Ndiaye ngir Sabal. jërëjëf Serigne Moustapha Ndiaye Serigne Dame Diop nu wëyal xibaar yi ak lu soxal mbootaayu liggéeykat yi Modou Giro jiite tamit CNTS ñoo ngi sikki mu Macky Sall nu ànd ci ak Soxna Awa Gaye ci ay leeral. GNTS mooy kuréel liggéeykat gi njëkk wax ak Macky Sall. mbootaay gi jaare ko ci ki yor kàddu gi di Modou Giro lootaabe nañu ab janoo ak saabalkat yi ci wax jafe-jafe yi ak xat-xat yi askan wi di dunde rawatina liggéeykat yi. GNTS mi nga xam ne daa am yërmande lool ci liggéeykat yi dàqul sax yaatal ay wanqaasam ngir nguur gi jël ay dogal ngir taxaw yi tey askan wi bee sukkandikoo ci presse Afrique. te ba muy janoo ak saabalkat yi ci kàddu CNTS lim na fay jafe-jafe liggéeykat yi di jànkoonteel li ko doore ci paj njàng mi jaare ko ci mbay meek jàmm geek yaale geek napp meek këri defarukaay yeeg yaxantukat yi maanaam daal fépp a lompañ di li Modou Giro wax. Soxna Awa Gaye noo ngi lay jaajëfal bu baax Serigne Dame Diop kon nga indil nu bàkk bi ni yóbbu ci xibaar yi tàggat yaram yi. Sabadombcom xibaar yi tàggat yaram yi. bàkk waa ngoog mbokk yi di yëgle xibaar yi tàggat yaram yi xibaar tàggat yaram lu door ko ak lu soxal lu kuppeek tefes Sénégal tey lay jogante tey dugg na ci joganteem gu njëkk ci Coupe Afrique bi moom ak Ouganda bi fukk ak ñaari waxtu jotee la dooroon seenu jogante tees na dikk ci njuree fi na mu gën a yaatoo no wax ci raw gàddug Sénégal tey ci ngoon la ñuy door ñaareelu bis bi Jàmbaar bu Saly mooy daje ak Linguère bu Ndar Sonacos bu Diourbel mooy daje ak Stade bu Mbour AS Douane mooy daje ak Jaraaf bu Ndakaaru jogante gu mag gi ñëpp xaar war a dox diggante Génération du foot ak Casa Sport Miraille wi nekk ci yoxom fukk ak juróom-ñaar waxtu la jogante gi di door des na ko yegg li suba ci dibeer ji AS Gorée mooy daje ak AS Pikine Guédiawaye football club ak Dakar Sacré-Cœur ñooy daje CNEPS bu Thiès ak Teungueth football club ñooy daje bu fukk ak juróom-ñaar waxtu jotee. lu wéyal xibaar yi coupé ca diwaanu Tugal ñoom danañ door tey jii wala door nañ sax tey jii seeni jogante bu dee ca Angleterre dina tàmbali seen fukk ak ñetteelu bis tey Liverpool ak Nottingham Forest seen jogante gi door bi fukk ak benn waxtu jotee ba tegal fanweeri simili des na dikkaat ci njuree fii Everton bu Idrissa Gana Gueye ak Crystal Palace ñooy daje Manchester City ak Brighton ñooy daje bu fukk ak ñeenti waxtu jotee jogante gu mag gi dox diggante Manchester United bokk ak Chelsea bu Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly ñooy daje bu fukk ak juróom benn waxtu jotee ba tegal fanweeri simili Arsenal mi jiitu moom suba lay coupé moom ak Southampton
nu dem ca Espagne sin daam seen fukkeelu bis ak benn la ñuy amal Real wala Rayo Vallecano ak Cadix ñooy daje Real Valladolid ak Real Sociedad ñooy daje Valence ak Mallorca ñooy daje Real Madrid mi jiitu bu fukk ak juróom-ñeent waxtu jotee lay wure moom ak Séville Barça suba lay coupé moom ak Atlético Bilbao Atlético Madrid ak Betis Séville ñooy daje nu dem ca Italie seen fukkeelu bis ak benn lañuy amal Salernitana ak Spezia ñooy daje Milan moom Monza lay dajeel Fiorentina ak Inter Milan ñooy daje Napoli mi jiitu suba lay coupé moom ak Roma bu fukk ak juróom-ñetti waxtu jotee ba tegal ñeent fukki simili ak juróom ca Allemagne fukkeelu bis bi lañuy amal Borussia Dortmund mooy daje wala jamono bii nuy àddu ngeen teewlu mu ngi dajeek Stuttgart ci bi fukk ak ñetti waxtu jotee la seen jongante gi dooroon ba tegal fanweeri simili des na dikkaat ci njuréef yi moom itam Bayern Munich bu Sadio Mané itam noonu moom Hoffenheim lay dajeel bi fukk ak ñetti waxtu jotee ba tegal fanweeri simili ñoom tam door nañu seenu jongante des na dikkaat ci njuréef yi na mu gën a yaatoo ca France lañuy dem door nañu seen fukkeelu bis ak ñaar Paris mi jiitu moo door démb Ajaccio 3-0 tey benn jogante mooy am muy Marseille day dox diggante Marseille ak Lens bu fukk ak juróom-ñeenti waxtu jotee lay doon bu des na ko yeggalee suba ndem soob na yàlla kon mbokk yi lii mooy li fi jotoon a ruus ci ay xibaar noonu leen ko doon jot li ci xarala gi seen mbokk daam dégg noonu fegoo nag Bara Gueye ci kàddu gi mën ngeen wéy di taataane seeni xibaar ci Sabadotomnet ak ci seen danub YouTube bi di Sa Touba TV jërë ngeen jëf